alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri maa ngi leen nuyu nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a yell tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow rek li ma sosoo nag yow ci gaawteefu alquran ci façon boo ko duggee ci géejam gi le xus rek yéemu ma duggoon ak yow nag ci wàllu siifur def naa ci ak yow ñetti waxtaan toppaat ko nag fas yéene rek gën a jommi ci alquran ndax alquran mi la jommal jinne yi te ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne kon nag ku jommal luy jommalaatee lu la dàq jommale amul ci kaw suuf te mooy alquran te dëgg-dëgg jommi yëpp bi ci gën a baax mooy jommee ci téere yàlla bu màgg bile moo tax ma pirti di ca tudd lu ñuy jommal ñun ñëpp rek ndax nuñ gën a jommee ci alquran gën a baax nuñ gën a jommee ci alquran mu gën ñoo jariñ moo tax boo jëlee masaajidu yi firi ay jàkka lu boo ko jëlee li ko yàlla tudd ci téeréem bi ak li mu tudd diine ku amul diine doo tabax jàkka ku amul diine doo dem ci jàkka moom la yonantu bi noonu bu ngeen gisee ku fonk jàkka rek na ngeen ko seedeel gëm yàlla li mu tudd baatu diine ak li mu tudd jàkka yi ñoom ñaar ñoo xem képp ci leen yàlla tudd ci alquran ku mu ci ñoom ñaar da nga fekk suñ borom tudd ko 92 fois la koy tudd limab Muhammad 92 lay tolloog ñoom ñaar ñoo xem képp leen yàlla tudd ci alquran al masajidu ak diine masajid nag ak xarwaayam masjid ak yëpp dugg na ca boo ne diine bokk na ca fi yàlla ne inna diina indallahi al islam 19 al imran baatu diine boobu ñu maarifal ko 62 fois la ñëw ci alquran diinukum nekk maarifa mais daaf damiru mbooloo mu góor lu mel ni qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum suratu baqara aya 77 façon boobu ñëw na ci fukki yoon ak benn ci alquran diinukum laa taxlu fi diinikum boo jëlee nag baatab diinuhum fukki yoon la ñëw ci alquran wala yu makki nan na lahum diinuhum wala yu makki nan na lahum diinuhum diinuhum allazi tada lahum 55 suratu nuur diinan 4 fois la ñëw wa man yabtaghi ghayra al islami diinan boo jëlee nag tabaarakallaahu diinihi ñaari yoon wa man yartad minkum an diinihi yaa ngi koy fekk suratu baqara aya 217 waaye diini ñaari yoon qulillah a'budu muxlisan lahu diini suratu sumar aya 14 boo jëlee nag baatab diinukum wenn yoon dañëw ci alquran lakum diinukum waliya diini boo jëlee diini jooju mu ñëw ci yoon wenn alquran diinukum ji waxoon naa la ko 11 la diini ji nag mu ñëw wenn yoon yaa ngi ko fekk ca kaafiruna aya 6 ba alquran jeex dootoo ko gisati kon gis nga ko mu jox la 92 fois nga jël masajid
jiifir yaay jàkka ak xaruwaayam ya ak baatab boo xaruwaayam ya nag sujjóot cala wala baatab sujjóot tamit jiifiri sujjóot kat ku bëggul jàkk doo ko def ak seeni xaruwaay mu jox la 92 buñ ne jàkka nag masjid mooy mufrad ma sujjóotan ci xaruwaayam ya la saajidiina cala usjudoo cala sajjadoo maanaam cala masaajidu jooju ñëw cala waaye tamit yasjuduuna cala sujud yasjudu asjudu usjud tasjud yëpp boo ko jëlee li ko alquran tudd lépp muy 92 fois kon ñoo bokk foofa moom nga jàng mu ne wa min haythu xarajta fa walli wajhaka satral masjidil harami yaa koy fekk suratu baqara aya 149 sujadan walladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman suratu furqan aya 64 sajidina fa sabih bihamdi rabbika wa kun mina sajidina hijri la nekk 98 fasjudu muy tolloo maanaam kooku muy usjudu ja 9 fois la ñëw ci alquran fasjudu lillahi wa'budu sujadan fukki yoon ak ñaar sajidina fukki yoon la ñëw ci alquran usjudu juróom-ñeent maanaam sajadoo moom tamit juróom-benn yoon la ñëw ci alquran masajidu juróom-benn wa anna masajida lillahi fat dooma laay ahadan ci la bokk yasjuduna 4 fois lu mel ni yatluuna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjuduna sujud 4 fois bokk na si min al-layli fa sabbihu adbara sujud waaye yasjudu ñëw na ci alquran ñetti yoon walillahi yasjudu man fi samawati ma fil ardi kooku ma fil ardi ca la bokk yasjudu ma fi samawati ma fil ardi ca la bokk asjudu ñaari yoon fa sajadal malaikatu kulluhum ajmauna waaye tamit moom ngay fekk kon yooyu yëpp usjud yooyu yëpp xaruwaay ba yëpp daal boo ko toppee bam jeex yëpp 92 rek la tolloog tabarakallahu baatab diine lim ñëw ci alquran 92 yu tolloo képp ndax ku xamul diine doo sujootal yàlla ku xamul diine doo tabax jàkka kon gis nga ko yàlla mën a limam ji noonu la ko toppee ba mu jeex boo jëlee tamit baatab siyaam ji firi koor ak baatab sabru ji firi muñ ñoo xem képp lu ñëw ci alquran waaye xam ngeen ne ku du muñ ku muñut doo xoorkat yëpp muñkat lañ muñkat yëpp nag tekki wuñ ne xoorkat lañ waaye koo gis muy xoor rek xamal ne fa muñ waaye ku muñut mënuloo xoor baatab siyaam nag boo ko boolee ak baatab sabru ak xaruwaayam ba nga boole ko tamit ak baatab darajaat nga xam ne moo koy maye ëllëg yëpp dana rot ci alquran lu mat 14 fois ñëw na ci baatab siyaam ak xaruwaayam 14 déglu ko yaa jàng mu ne summa atimu siyaama ilal layli façon tëggin woowu mu baatab siyaam 8 fois la ñëw boobu ma jàngal la ci nag baqara ngoy fekk aaya 187 saw man benn yoon moom la alquran ne fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman aya 26 ci suratu Maryama wenn yoon war nga fekk ci alquran siyaaman ci façon tëggin woowu wenn yoon aw adlu dalika siyaaman yaa ngi koy fekk ca Maayida aya 95 tasuumu wenn yoon wa an tasuumu xayrun lakum nga taawil ko masdar sawmukum xayrun lakum wenn yoon boobu rek nga fekk ci alquran yaa ngi koy fekk ci suratu Baqara aya 184 waaye fal yasumhu wenn yoon fa man shahida minkum ash-shahra fal yasumhu Baqara aya 185 waaye tamit saa'imina wenn yoon wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina demeet boo defee tamit laxsaab 35 saa'imaat wenn yoon was saa'imina was saa'imaati
moo cay tegu 35 la ba tey suratul Ahzab ñoo bokk même aaya. baatab sabru boo ko jëlee baat bi rek sabru laa wax wuma xarwaayam ya waaye baatab sabru ci façon tëggin wi la rek 14 fois la ñëw ci alquran boo jëlee xarwaayam ya nag dana jege téeméeri baat ni ki isbiroog saabiroog musaabaraag yu mel noona waaye sabru rek laa wax moom kenn boo ko jëlee 14 la comme ni nga xamee ne siyaam ak xarwaayam ya 14 nga tax sabru bi mu la wax ne wastainu bis sabri was salaati 6 fois la ñëw sabran 8 rabbana afriq alayna sabran nga jël darajaat 14 fois la ñëw mooma baatab sabru ak baatab siyaam ñoo yem moom nga jàng yàlla di wax ci téeréem bu màgg bi ne fa ulaayka lahumu darajaatul ula nun nga koy toppee la mu ñëw yëpp ba mu ñëw 14 fois lay tolloo kon yàlla rek moo man yëpp ci siifu boo jëlee baatab xar bu ji firi xare ak xaruwaayam ya ak usaara mooy ñun jàpp ca xare ba njëkk ay njafeel ñoo yem képp ku mu ci ñoom ñaar juróom benn yoon rek nga ñëw ci alquran boo jëlee baatab xarbu ak xaruwaayam dana ñëw yaa ngi koy fekk mu ne kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha allaahu façon jooju ñeenti yoon xaaraba moom nga jàng wenn yoon mu ne wa irsaadan liman xaaraba allaaha wa rasulahu tawba yuxaaribuna benn yoon innama jasaa'u lazina yuxaaribuna allaaha wa rasulahu maida 33 liman xaaraba allaaha nag ma ngi ca tawba aaya 107 ak kullama awqadu naar li atfaaha allaaha ma nga ca maida aaya 64 waaye boo jëlee usaara mu ñun jàpp jar-jar wala asra wala tasiruna ak yu mel noona mu bokk ca xarwaayam ba tasiruna yëpp moom tamit ñoo xem képp 6 rek lay doon yaa jàng maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra ñaari yoon rek baatu asra la ñëw ci alquran benn boobu ma ngi ci lan faal aaya 67 waaye tasiruna benn yoon wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqan kooku yaa ngi koy fekk ca aaya suratu Ahzab 26 waaye nag boo jëlee asrahum niki nahnu xalaqnaahum wa saddadna asrahum wenn yoon suratu insaan aaya 28 lu mel ni asiran wenn lañu ci alquran wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran benn yoon boobu rek ngoy fekk maanaam ci alquran moom tamit moom yoon boobu rek ngoy fekk waaye usaara wenn yoon wa in yaatookum usaara tufaaduhum moom tamit moom ngoy fekk noonu mu ñëw maanaam tabaarakallaahu ci lim boobu kon yàlla rek kay yàlla moom kenn kese moo jara jaamu moo jara topp da nga fekk tamit baatab iblis mu bon moomu tabaarakallaahu di ko yàllay tudd ci téeréem bile ak xaruwaayam yi muy fukki yoon ak ñaar lay doon ku tudd iblis mu bon ma tabaarakallaahu alhamdulillahi rabbil alamin ku tudd iblis ñu jéggalu mu bon mi tabaarakallaahu li yàlla tudd ko ci téeréem bi ak li mu ñuy digal ne na ngeen muslu ci iblis mu bon mi benn bu ci nekk fukki yoon ak benn tudd na iblis ci alquran fukki yoon ak benn digal jullit ñépp ne muslu leen ci iblis fukki yoon ak benn ñu xem kepp xam nga ne boobu lim tollale gile kenn mënu ko kudul yàlla tudd na iblis ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba waaye tamit loolu la ko jëlee baatu iblis ba muy fukki yoon ak benn ci alquran boobu ma tuddal la benn la ca boobu ma tuddal la ca ma nga ca suratu Taaha aaya 111 waaye tamit digal nañu nañ muslu leen ci iblis
maa ngi muslu ci iblis maa ngi muslu ci dàngam lépp fukki yoon ak benn la ci alquran. qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil xannaas lépp ca iblis lay del lu mujj la. boo jëlee baatab a'udhu boobu maa ngi muslu ci alquran lépp 7 fois la ñëw. nga jël maanaam fasta'is mooy na nga muslu ak nuñ ko mën a xaree muslul ñeenti yoon. waaw boo jëlee 7 kay nga pilis ci maanaam 4 11 la lay jox. yaa jàng mu ne fasta'is billahi fasta'is billahi min shaytaani rajiim am na fasta'is billahi innahu huwa samiul basir tamit am na samiul basir yooyu na ma ngi ca suuratu Faafiri aaya 56. kon iblis ak li ñu yàlla digal ne na ngeen muslu ci moom ñoo xem kepp luñ wàcc ci téere bi benn bu ci nekk fukki yoon ak benn. boo jëlee tamit baatab jabru ak baatab qahru ak baatab itqu ñoom ñëpp ñoo bokk luñ wàcc ci alquran ñoo bokk képp luñ xam wàcc ci alquran. ku mu ci ñaar yi ñett yi le benn bu ci nekk fukki yoon nga ñëw ci alquran. baatab jabru ñëw na ci alquran fukki yoon ak xarwaayam yu wuutee ya nag. boo jëlee jabaar rek juróomi yoon la jabaaran ñetti yoon jabaarina ñaari yoon lim ba jeex. moom nga jàng mu ne wastaftahu wa xaaba kullu jabbaarin anid Ibrahima aya 15. jabbaaran in turidu illa an takuna jabbaaran fil ard suratu qasas aya 19 mu ngi koy fekk jabbaaran gi ñetti yoon. jabbaarina wa ida batastum jabbaarina shu'ara aya 130. nga jël baatab qahru soo jëlee nag 5 plus ci 3 plus ci 2 mu jox la 10 kon baatab jabru ak xarwaayam yi yëpp fukki yoon. baatab qahru ak nuñ ko mën di xaree fukki yoon moo xam qahar qaahir te qaharu qaahiruna yëpp ñoo yem fukki yoon la boo leen jëlee. baatab qahar 6 la qaahir 2 la te qahar 1 la qaahiruna 1 nga plus ko muy 10. subhanahu huwa allahu alwahidu alqahar façon tëggin wa siixatul mubaalaxa bi ci qahar juróom-benn yoon boobu ma tuddal la sumar la nekk aya 4. qaahir ci ismu faa'il ya 2 wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi 18 suratul an'am. taqhar wenn yoon fa amal yatima fala taqhar. qaahiruna wenn yoon moom la wax ne wa inna fawqahum qaahiruna Al-A'raaf aya 127. waaw bale nag ma wax la moom fa amal yatima fala taqhar aya 9 suratu duha. nga jël baatab wutuwu laa doon wax mooy ku jéggi dayoo. wutu woon kabiran jàng nga ko wutu woon am na itiyan am na waaye yooyu yëpp ak seeni xarwaay boo ko jëlee ak atat ak maanaam ataw ak atiya boo leen jëlee ñoo ñëpp 10 rek la lay jox moo bokk maanaam ca xarwaay ya. boo jëlee baatab wutu woon rek moom kenn 10 la wàcc mu nga alquran ne fa aqaru naaqata wa ataw an amri rabbihim benn la ca Al-A'raaf aya 77. itiyan nag xam ne ci lay xaree ñaari yoon summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan. atat benn yoon wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. waaye nag utuwin moom nga jàng mu ne ballaju fi utuwin wa nufuur yaa ngi ko fekk suratul mulki. waaye tamit utuwan laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira jàng nga ko suratul furqaan aya 21. atiya jàng nga ko wenn nañu ci alquran wa amma aadun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya ba alquran jeex dootoo ko gisati. boo jëlee baatab diiq ji firi xat xa dëgg-dëgg yi yëpp ku ci nekk xat la. boo jëlee baatab diiqu ji firi xat nga jël baatab tumaanitu ji firi dal yaa ngi am sécurité amatoo jafe-jafe. ñoom ñaar ñoo xem képp lu ñëw ci alquran benn bu ne 13 fois la ñëw ci alquran. baatab diiqu 13 fois
baatab tumaninatu 13 fois ñu xem képp loolu yàlla rek ko man waaye nag diiqoo xarwaayam ya daaqat cala daaqa cala yadiiqu cala diiq cala diiqan cala tu diiqu cala daa'iqun cala yooyu yëpp boo ko xaree nga jël limam yi fukki yoon la daaqat rek ñetti yoon la ñëw xatta ida daaqat alayhimul ardu bima raxubat tawba 118 daaqa 2 fois wa daaqa bihim zaraan ca la bokk aaya Huud 77 yadiiqu 2 fois la ñëw wa laqad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun 2 fois la façon ba mu ñëw bu yaa ngi ko fekk soo ko hijri waaye nag baatu dayqin fii dayqin ñaari yoon wala takku fii dayqin mimma yamkuruuna yaa ngi koy fekk ca sootu namli aaya 127 waaye nag dayiqan ñaari yoon wa izaa ulquu minha makaanan dayiqan muqarraniina jàng ko ci alquran furqaan 12 tuddiqu moom tamit wenn yoon wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna jàng ko sootu talaax aaya 6 daayiqun wenn yoon fa la'allaka taarikun ba'da maa yuuhaa ilayka wa daayiqun bihi sadruka boo jëlee nag lii lépp lim bi 10 la lay jox 3 plus 2 plus 2 plus 2 plus 1 plus 1 nga boole ko yëpp muy 10 kon ñoo xem képp waaw nga plus ko kii boole ko 13 lay doon kon 13 ndax da nga def 3 plus 2 muy 5 plus 3 2 muy 6 plus ñaari 1 muy 2 nga plus ko yëpp mu jox la 13 loolu la baat bi ñëw ci alquran ñoom ak tumaane yi fi dal ñoo xem képp 13 fois la ñëw ci alquran moo xam tatma inoog mutmainaak mutmainatu ak seeni xarwaay yëpp yaa xam allah bi zikrillahi tatmainul qulub 5 fois mutmaina yaa ayatuha nafsul mutmainatu rji'i jàng nga ko wenn yoon da ñëw ci alquran nga jël tamit baatab yeneen xarwaayam yooyu yëpp génn ca bañ a guddal fukki yoon ak ñett rek la tolloog baatab diiq mooy safaanam ñoo xem kepp waaye la ca gën a xéeme boo jëlee baatab rahmaanu tur la ci tur yàlla yi nga jël baatab rijsu ji firi sobe innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun ñoom ñaar ñoo xem kepp rijsoog rahmaan ñoo xem kepp lu ñëw ci alquran yàlla kenn mënu ko dàq ñoom ñaar kenn ku ne 10 fois nga ñëw ci alquran moom nga jàng ci rijsu innama yuridullahu li yuthiba ankum rijsa ahlal bayti façon tëggin woowu muy rijsa boobu juróom-ñett la ñëw ci alquran rijsan nag ca nakira ga wa ama alladina fi qulubi maradun fasaadatuhum rijsan kooku wenn yoon rijsuhum nag mooy maanaam illa rijsihim wa maatuhum kafiruna wenn yoon la ñëw ci alquran moom ca suratu tawba aaya 125 bale ma njëkkoon laa wax aaya tawba ba tey 125 ñoom ñaar ñoo dend ba ma la njëkk a jox nag innamaa yuridullahu laxsaab aaya 33 boo jëlee nag tabaarakallaahu ba tey rijsu ak rijsu ñoom ñaar tamit ñoo xem képp lu ñëw ci alquran ku mu ci ñoom ñaar 10 fois donc lu ñëw ci alquran kon dëgg-dëgg yàlla rek a yàlla moom dong moo jara jaamu nga jël baatab xabru ji firi sàngara boole ko baatab xinsiir ji firi mbaam xuux ak dox daaw ji firi mbañeel ak xasabu ji firi mattam safara tankiil ji firi mbugal xasadu ji firi xañaan ruuxbu ji firi tiitu xol xaybatu ji firi sooy ñii de ñoo xam ñoom ñii ñëpp lañ ñëw ci alquran kenn ku ne ci ñi ma wax la juróomi yoon nga ñëw ci alquran baatab asnaam juróomi yoon baatab ba xamru juróomi yoon baatab xinsiir ji firi mbaam xuux juróomi yoon dox daaw ji firi mbañeel juróomi yoon xasabu ji firi matam safara juróomi yoon tankiil ji firi mbugal juróomi yoon xasadu ji firi xañaan juróomi yoon roox bu ji firi tiitaange xol juróomi yoon xaybatu ji firi sooy yaakaar ju tas juróomi yoon fan la yàlla tudd baatab asnaam juróomi yoon bokk na ca fa ataw ala qawmin yaqufuuna ala asnaamin lahum
benn la ca ma ngi ca suratul A'raf aya 138 rabbi ij'al li hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al-asnama yaa ko jàng Ibrahima aya 35 wa id qala Ibrahimu li abihi azara atattaxidu asnaman alihatan an'am aya 74 qaalu na'budu asnaman fa nafaru laha aakifina jàng ko Shu'ara 71 wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina anbiya yi 57 yii ba alquran jeex dafa gisati asnaam ak xarwaayam ya juróomi yoon yooyu dong la ñëw xamru tamit juróomi yoon yasalunaka anil xamri wal maysiri ca la bokk suratu baqara aya 219 innama yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri jàng ko bu ñaareelu yoon ba maida 91 innama al xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani foofa yaa ko fekk sa maida aya 90 qaala ahaduhuma inni arini a'siru xamran Yusuf la 36 yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran 41 Yusufa ba alquran jeex bu nga gisati baatab xamru juróomi yoon yi la ñëw ci alquran asnaam ñëw ci juróomi yoon yële nga xam ne kon yàlla dong bii lim ni mu toftalooxee moom kenn doo ko moo ko man ndax ñaar yëpp dañuy sànke tërëm ku ko topp sa diine yàqu nga dem safara sàngara ku ko topp sa xel mi sànku nga dem safara ñaar yi gaaw a yóbbu nit ci safara ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même lim bu leen yàlla tudd ci alquran mbaam xuux tamit ñoom ñoo xem pepp juróomi yoon la ko alquran tudd innama harama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri benn la ca hurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri ñaar illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw laxma xinsiirin ñett innama harama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri ñeent man laxanahu llaahu wa qadiba alayhi wa jaala minhumul qiradata wal xanaasiira ci jamu taksiir ya boobu ngay fekk mooy juróomeeli yoon ba yi ma tudd yëpp benn baa ngi ca baqara benn ba maida benn ba lanaam benn ba naxli benn ba maida tamit ñi kon maida am na ci ñaar naxli benn lanaam benn baqara benn muy juróom ya baxdaa u tamit boo ko jëlee juróomi yoon qad badatil baxdaa u min afwaahihim fa agrayna baynahum al adawata wal baxdaa ila yawm al qiyama wa alqayna baynahum al adawata wal baxdaa ila yawm al qiyama innama yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal baxdaa wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal baxdaau abadan ala imran maida mumtahina kon ayat yi ma jàngal la ñett yee ña ca maida ala imran am ca benn mumtahina am ca benn juróomi baxdaa yu jeex ci alquran ba alquran jeexati utu ko gisati yii yëpp na ku topp mbañeel ci sa xol yàlla nattu la ngay lekk mbaam xuux nattu la ngay naan sàngara nattu la ngay jaamu xiram kenn mu laa tere dem safara yow yaay nekk matam safara moo tax matam safara mi nga war a nekk juróom yoon la ko alquran tudd mu jeex innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama anbiya yi 98 afa amintum an yaxsifa bikum janibal bari aw yursila alaykum xaasiban isra'i 68 fa minhum man arsalna alayhi xaasiban ankabut 40 inna arsalna alayhim xaasiban qamar 34 am amintum man fi samaa'i an yursila alaykum xaasiban mulki 18 ba alquran jeex du fa gisati xasabu ak xarwaayam ya waaye tamit ku nekk matam safara kay mbugal moo lay xaar muy tankiil mbugal tamit ci alquran juróomi yoon inna ladayna ankaalan wa jahiman fa axasahu llahu nakaara al axirati wal ula fa jaalnaaha nakaara lima bayna yadayha wa ma xalfaha faqta'u aydiyahuma jasaan bi ma kasaba nakaalan min allahi waaye tamit wallahu asadu asan was tankiilan yëpp juróomi yoon yooyu la ñëw ci alquran benn ba ma ngi ca musammin moo ki njëkk ñaareel ba ma ngi ca naasiaati ca aaya 25 bari nekk ca 12 ca musammin bi nekk ca 66 tabaarakallaahu ci baqara benn bi nekk 38 ci maida
benn bi nekk 94 ci nisaa yi ba alquran jeex dootoo ko gisati xasadu nag moo ci gën a garaaw muy xañaan yal na yàlla musal nu kii te gaaw lool ci yóbbu nit ci safara juróomi yoon la baatab xasadu ñëw ci alquran fa sa yaquluuna bal taxsudunana benn la ca suratul fathi aya 15 am yaxsuduna naasa ala ma aataahumullahu min fadli 54 nisaa yi law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim 109 baqara min sharri hasidin idaa hasada foo koy fekk aya 5 suratul falaq yii de moom la alquran ni tudd baatab xasad ba alquran jeex dootoo ko gisati kon yàlla rek mooy yàlla mu des nag baatab ruubu ji firi tiit juróomi yoon sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ruuba sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ruuba wa qasafa fi qulubihim ruuba fa ataahum allahu min haythu lam yahtasibu wa qasafa fi qulubihim ruuba ca kanam lawit talaat alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ruuban boobu mujj jàng ma ngi ca Kahfi beneen ba ma ngi ca Hasri benn ba ngi ca Laxsaab benn ba ngi ca Lanfaal benn ba ngi ca Aali Imraan Aali Imraan moo tam jiitu sa nulqii fi quluubi llaziina kafaru ru'ba Aali Imraan sa ulqii fi quluubi llaziina kafaru ru'ba Lanfaal aaya 12 ba léegi nag moom ca Aali Imraan 151 la nekk wa qasafa fi quluubihim ru'ba Laxsaab aaya 26 fa ataahumullahu min haythu lam yahtasibu moom jeex Hasri aaya 2 law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban Kahfi aaya 18 kenn du yàlla ci man lim boo toppee lim yi kalimatu xaybatu ji firi sooy juróomi yoon moog yee ñoo xem kepp wastaftahu wa xaaba sooy na kullu jabbaarin aniit foo koy fekk Ibrahima aya 15 fa yusxitukum bi azabin wa qad xaaba man iftara jàngoon nga ko suratu Taaha 61 wa qad xaaba man xamala zulman Taaha aya 111 qad aflaha man zakaaha wa qad xaaba man dasaaha aya 9 ba 10 ci suratu Samsi li yaqta'a tarfa min lazina kafaru aw yakbituhum fa yanqalibu xaa'ibina Aali Imraan aya 127 ba alquran jeex baatab xaybatu xarwaayam ya moo xam xaabalaat moo xam maanaam xaaba yi moo ëpp ci tëgglu soxla maa bi ja yëpp ak xarwaayam doo ko fekk ñëwul foofu xaayibiina am na ca xaaba ñëw na ca ñaari yoon ñëw na sax ñeenti yoon su ko defee tamit baatab faxsa ji firi mbon dana firi nay dana firi njaalo as-saytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha foofa nay la koy firi ak baatab bax yu ji firi bew ku mu ci ñaar yi la ñoo xam képp ci alquran 24 fois lañ ñëw fahsha wi ci alquran yëpp 24 la bax yu ji firi bew yëpp ci alquran 24 la waaye nag fahsha wi xarwaaye fahisha am na fahsha wu am na fawaahis am na innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila façon fahisha boobu fukki yoon ak ñett la ñëw fahsaaw moom ci boppam wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi façon boobu muy fahsa 7 fois la ñëw ci alquran fawahis 4 fois wala taqrabul fawahisha benn la ca An'am aya 151 baghi tamit 24 la ñëw ci alquran fa atba'ahum firawnu wa junuuduhu baghyan wa adwan wa man tara ghayra baaqin wala aadin baaqin gi ci bax yu rek la bàyyee ko qul innamaa harrama rabbiya al-fawaahisha maa zahara minhaa wa maa batana wal isma wal baghya inna qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baghaa alayhim yëpp boo ko jëlee lu bëri bëri la ba demee daal ba sa lim bi jeex yëpp 24 fois rek la lay baata bax yu jox baata faxsaaw tamit jox la ko bokk na ci walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi yooyu yëpp nga jël ko ca mu jox la ko tabarakallahu lim boobu nga xam ne moom laa la ci jox muy 24 fois ñoo xam képp lu ñëw ci alquran kon nag yàlla rek ay yàlla soo jëlee baatab xarfu ji firi mbay
ak sarxu ji firi mbay waaye ñaari mbay yi duñ benn ñaar yi la yëpp ñoo xem duñ ñëw ci alquran benn bu ñu 14 fois nga ñëw buñ waxee xarfu mooy jël tool ba di ko bay moo am ñax nga bay moo amaan ñax nga bayaat sarxu ji nag mooy nga ñëw jëmbat gàncax ga kon ñoom ñaar ñëpp ku jëmbatut doo bay waaye ku jëmbat te bayoo tamit doo xam gàncax ñoom ñoo teqali ko ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci alquran benn bu ci nekk 14 fois la ñëw ci alquran waaye nag ca xarwaay ya dana tudd xarfu dana tudd tamit maanaam xarfukum dana tudd tamit maanaam xarfi yi dana tudd tamit taxrufuuna jàng mu ne ca baqara mu ne baqaratun laa zalulun tusirul arda wala tasqil xarfa façon boobu fukki yoon la ñëw ci alquran xarfukum nag an ixdu ala xarfikum in kuntum saarimina suratul qalam 22 nasit lahu fi xarfihi jàngoon nga ko wenn yoon la ñëw ci alquran ca suratu shura aya 20 taxrufuuna waaqia lañ koy fekk afaraytum ma taxrufuuna aya 63 waaye boo jëlee baatab sarxu ji firi mbay 14 waaye woona mooy gàncax ga yàlla koy mën a saxal jël yàlla saxalal la nga bay nag yunbitu lakum bihi saraa wa xafafnaahuma bi naxlin wa jaalna baynahuma saraan wa suron wa maqaamin karim a antum tasruuna am naxnu saariun déedéet ñun xarfu lañ man waaye sarxu kay yow yàlla yaa ko man tuus lañ ca mënu yaay jëmbat de ñun ñooy jëmbat de waaye yaay saxal qaala tasruuna 7 sinina dë'ban fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa ba mu jeex 14 fa an ci la ñëw ku tudd mbay sa xel daj fur wi faakihatu jooju di firi fur wi fukki yoon ak ñett la ñëw ci ñeent la ñëw ci alquran xoolal yàlla daal kenn du moom saroow ji firi mbay waaye nag muy gàncax goo xam ne dañ ko jëmbat yàlla jébbal ko xar si ji nga xam ne ñu toppatoo ko di ko bay mu xam ñax nga bayaat fukki yoon ak ñeent saroo fukki yoon ak ñeent faakihatu furi ni ko arab yi bëggee fukki yoon ak ñeent lakum fiha fakihatun kasiratun minha ta'kulun lakum fiha fawakihu kasiratun wa minha ta'kulun bële 11 fois la beneen bi 3 fois nga tulis ko ca muy 14 ba alquran jax du ko gisati ata u ji firi may ak xaruwaayam yi nekk ci téeréem yàlla bi yëpp ba tey 14 fois waaye xam nga ne yàlla mooy maye mooy joxe fur wi jaarale ko ci mbay mi nga mbay mu soqee koo ci gàncax gi nga xam ne moom nga jëmbatoon yàlla jebbil ko màggal ko moom nga jàng mu ne wa ma kaana ataa'u rabbika mahzura fa amma man ata wattaqa inna ataynaaka al kawsara demeet yooyu baatab ataawu yëpp ak xarwaayam ya te moo ëpp doole nu uppi de moo tax yàlla ba muy wax ca wa laqad aataynaaka 7 min al masaani la muy joxe fa koo lim juróom-ñaari aaya waaye kawsar moom ata rek moo ko xattan moo tax mu ne inna aataynaaka al kawsar foofa moo ëpp doole kon kenn du yàlla baatab ataawoo xarwaayam yëpp boo ko ci jëlee moo xam ataaw moo xam ata moo xam ataynaaka moo xam xataa yu'tul jizyata moo xam yu'tika moo xam u'tu moo xam yu'taw moo xam ataa'una yëpp soo ko jëlee fukki yoon ak ñeent téere bi jeex kon daal lim suñ borom a ci man ñëpp lii kenn du yàlla moom moo jëra jaamu nañ ko jaamu fonk ko topp téereem bi def ndigle yi baxi tere yi lépp loo xamee ne nii sant nañu ko ñu góorgóorlu ca suñ ko defee rek yàlla mën nañoo dimbale yàlla na yàlla defee ñu tawfiq ak taysiir wàccee barkeeb alquran suñ kaw wàccee ko tamit ci seen kaw defal leen jàmm defal ñu ko defal ñu sutura defal leen ko te xiir ñu ci boppam in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi